internetu SENactu 44.com nuyu nañ leen comme niñ leen koy faral di defalee saa su nekk tey nag suñu reportage du jour dañoo ñëw ba fii ci Sandaga fas yéene def ak yéen waxtaan bu yaatu ci wàllum fruit ku nekk xam na ni njariñ li mu am ci nit waaye noonu la bëree tamit ay façon fruit yoo xamante ne ni bokkuñu te fruit bu nekk am na lu muy def ci nit pour ñu mën cee sori nag dañuy doxantu ba ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jaay te yàlla tamit may na leen si xam-xam ñu xam ko ñu def ak ñoom waxtaan ñu leeralal ñu yan façon fruit moo am ak naka lañ ko war a jëlee ak fruit sëñ damay jaay fruit waaw. Issa dañu bëggoon xam tey fruit yan façon fruit moo waaw fruit yi dafa bari waaye li ma si am mën naa si kon tuuti li ma si am waaye dafa bari mun ma la wax lu am lépp mun naa la wax ne li ma si am daal fruit yi am na orange am na pomme am na mango am na poire am na raisin am na prime saar yooyu yëpp daal am na ananas lu lépp fruit yi la waaw. lan la ci nit ñi di gën a faral di jël. di gën a dox parce que normal ay orange banana pomme raisin parce que li ma la compté yooyu yëpp mu ngi dox yooyu yëpp gars yi nit ñi dañu ko soxla ndax baax na si yaram. waaw période bi yan mooy gën a bari ak sa période bi ni ñu nekk yan façon fruit mooy ëpp. li gën a oppose nekk ci marché bi ay banana pomme orange raisin poire. naka ngeen di def ba di ko consommer ak fan ngeen koy jëlee andi ko fii fruit bi fan lay jógee. fruit mu ngi jóge partout si bitim réew mu ngi jóge Afrique mu ngi jóge Maroc mu ngi jóge Italie mu ngi jóge Asie. naka ngeen di def yéen ba fruit bi nan ngeen koy maanaam ba du yàqu du yàqu daal du yàqu lu bari heure boo ñëwee di fekk day gën a bees yan dafa am ay produits yu ngeen ciy def wala naka ngeen koy garder fii nii ba du yàqu ngeen maanaam ngeen andi ci ay dépôt ndax boo ñëwee daf ciy gis lu baree bari yéen naka ngeen di def bay denc fruit bi te du def dara du yàqu doo leen di perte ak yooyu. waaw des fois fruit bi dafa am frais xanaa lijjante ko def frais rek parce que dañu finalement am chambre à froid ci biir moo xamante ne day sedd quoi foofu dañ koy loué fekk dafa am salle bu mag day congelé quoi maanaam day sedd maanaam chambre à froid foofu lañ koy dugal fay courant maanaam taal clim bi muy sedd rek parce que buy seddee chaque fois rek du gaaw a yem waaw. mais amul ay yenn produits yoo xam ne dañ ko ciy def maanaam di ko denc à part seddal. yeneen produit fekkee fruit yi la yooyu moom si fruit yi moom fruit yi ñu may am rek ay sedd rek lay soxla quoi man li ma lay compter ñi lépp foo mu am sedd pour mu baax mu mën a yàgg si yow quoi. lan la fruit maanaam li ma bëgg nga leeral ma ko lan ak lan lay def ci nit. fruit yi moom li ma si am moom fruit yi lépp baax na si nit parce que damay am ni des fois même soxna des fois même sama soxna buy demee ay hôpital médecin bi day ñëw di ma ne médecin bi nee na ko na lekk fruit yi bu mooy fruit yi nag mooy ay banana pomme li ma lay wax noonu ay mango raisin poire si loolu la gën a toujours utiliser quoi ndax bu nekkee état quoi jigéen yi wala même nit ñi bu sonnee sax bu demee hôpital docteur yi dañ koy ne na jënd fruit na lekk fruit quoi parce que fruit day tax yaram bi maanaam tooy maanaam deret bi baax quoi daal yaram bi ñu noonu waaw. léegi fruit yi dañoo bari ay façon bii moo tudd nan. bii mooy orange bu jóg Maroc. fan lay jógee nga ni. Maroc waaw. xanaa day wàññi coono maanaam day wàññi coono quoi maanaam vitamine C la. vitamine C la quoi day wàññi coono maanaam day tax nit ñi defee ba pare baax na daal parce que moom du me. différence bi ñaar. bii orange bii mandarine la mais lépp mel parce que c'est la même vitamine C la rek lépp c'est la même parce que lépp orange la mais mandarine ak orange. raisin lan lay def ci nit lan mooy njëriñ. raisin day baax na day yokk deret ba pare day yokk nit ndox ci nit kii quoi maanaam fekk du ñàkkee ndox quoi maanaam day yem ndox quoi maanaam waaw. waaw lépp gën a def bii bu ñu rakas la bee bu ñu rakasee ko waaw. mango aussi lan lay def ci nit mango. mango vitamine la mango ñëpp xam nañu ko mango vitamine rek vitamine la yokk ci nit loolu la mango.
ban heure lañ ko war di jël comme ñaari façon yi nii yan heure lay gën a amal nit njariñ pour ñu mën ko jël. man si li may gis ñiy lekk vitamine C lépp dañ lay wax nga lekk si suba si c'est parce que même boo sonnee boo ko lekkee day tax sa yaram bi yëngu maanaam boo ko baree consommé ci ngoon doo mën a nelaw bu baax quoi parce que day fekk ngay yaram bi kii quoi voilà normal suba maanaam bëccëg jusqu'à 14 heures jusqu'à 16 heures mun nga ko lekk waaw. ananas tamit dama ko fi gis ak karasol ma ñëw ci karasol ba pare karasol ban njëriñ la am ci nit. donc karasol ma wax dëgg yàlla danaa lépp si fruit bi lépp si fruit bi rek la bokk quoi mais ñëpp ñoom daal mooy defaral yaram rek mooy defar exemple nit ki rek pour mun a am nekkee si normal quoi waaw mais lépp baax na lépp fruit la. karasol bi fan lay jógee moom fan lañ koy bayee fii wala dañ koy am. karasol lu gën a bari bu ñëw fii Guinée lay jóge waaw. kii wax ay njëriñ yu bari ñam na ñoo xam ne ñaan amee cancer di ka leen lay faj ñi naan karasol vitamine la ñi naan karasol dafay may ak moo koy yéen a koy jaay moo koy mën a leeral. waaw dëgg la xam nga nit ki loo gis bu demee ba médecin bi ne la def lii mun na ko def mun naa def noonu loolu la ñu xam ni parce que ñun dem des fois normal ñun dañ nekk si liggéey bi rek di jënd jaayaat mais tamit nag gis nañu nit ñi day daw di ko jël si quoi mais xam naa médecin bi bu xale bu ne wax baax na mooy baax na rek waaw. ay yan heure lañ ko war di jël karasol ak tax jigéenu wéru tamit war na mën a lekk karasol jigéenu wéru maanaam jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk en état war nañ mën a lekk karasol. waaw bokk na si fruit bi yooyu du yàqul dara yooyu moom bu defarul du yàq dara. nga xam ne soo koy lekk dafay maye yaram ndax bu fekkee da nga nekk en état am na fruit yoo xam ne boo koy lekk comme yi maye yaram war nañ ko mën a xàmme ndax bu fekkee da nga nekk en état yi maye yaram da nga koy daw maanaam ban xeetu fruit moo nga xam ne boo koy lekk daf lay may yaram. yooyu man li ma si jàppee sama xel mango ak banana loko waaw banana loko quoi am na banana yoo xamante ay loko lañ quoi yooyu dañ koy jaafu des fois banana loko daal waaw banana la am na loko moom vitamine la ko banana loko mooy bi nga xam ne dañ koy saaf dañ koy def dawlin ci xol. saafu yi may boole daal cege wala donc lekk saafu ko lekkee ko noonu rek mooy banana loko moom day tax nit ñi am yaram su fekkee tamit ku nekk wérul daf day tax bébé bi mag quoi. maanaam jigéen ju nekk en état ku ëmb ak ku ambul yëpp war na ko mën a utiliser. waaw mën naa ko lay utiliser waaw moom moo am benn problème daal ça dépend nit ñi rek ku sogale exemple vitamine lekk ko ku sogalul vitamine lekk rek am rek bu ne danga woo rek exemple sa temps yi rek nga jël loolu wala li nga bëgg. lan lay def lan mooy njëriñam. boo dem baax na dégg naa ni day fayi tension. yan heure lañ ko war di lekk. non yooyu nag amuñu ko heure quoi mbaa boobu su fekkee rek heure boo ko lekkee man bu ko lekkee suba ak ngoon waaw. papaay si amul heure buñ ko war a lekk heure bu la neexee rek mën nga ko jël. papaay tamit vitamine la boobu tamit baax na trop maanaam bu sa biir bi day wow wala comme ça day tax nooy quoi maanaam day waaw papaay. banaana bi nga xam ne dañ koy saaf daal di ko toog. waaw bii mooy dañ koy saaf bu ñoree dañ koy xolli rek nga saaf ko nga boole ko lu ne nga lekk voilà bii moom parasol mooy bii. léegi bii nii. bii moom. waaw bii. lan ko melon jaune la melon buy jóg Maroc melon dafa neex trop waaw boobu tamit day yokk ndox si yaram waaw. léegi moom ban heure lañ koy lekk wala moom tamit heure bu la neex rek mën nga ko jël. rek lépp amul heure boo amee rek nga am tam nga lekk ko am problème waaw. ok bii mooy ban bii. bii prime la prime. bii mooy prime. waaw. prime moom lan lay def dafa ruus. tam day yekk deret. day yokk deret. waaw comme vinton ci vinton bu gën a bari boo gisee vinton. lii ak lii lay defaree vinton. waaw lii raisin ak prime. waaw lañ koy defar bii. waaw vinto. mooy binto yi ñuy naan. waaw. donc moom tamit amul heure bu la neex rek mën nga ko jël. bu la neexee rek boo amee temps rek nga lekk ko waaw. d'accord léegi prix yi mën nañ xam bu ci nekk ak prix am ñaata ngeen koy jaayee fii. non prix bi détaillé yi moom borom taabal yi rek ñoo ko mun a kii comme ça. mais bi kilo mu ngi jaay 3000 ñoom ñaar kilo am 3000 la ko jaay maintenant waaw. orange kilo 1200 ça dépend parce que des fois day fekkee marché bi dafa bari bagage des fois tamit day fekkee marché bi dafa manqué quoi mais prix yi amul prix fixé quoi ça dépend boo fekkee ñuy bari
ñu wàññi ko jaay balaa muy yàqu ñu tegalante nekk boo bëri mu yàqu bu fekkee dafa manqué comme dafa manqué ren mu jaay la prix normal mais normalement prix am bi 1500 1200 mooy orange prix 3000 raisin 3000 mandarine 1500 mooy prix. léegi kii bi na ma gis lim ñambi bi nan la tudd bii nii. wax nga tuura ñambi ba pare waa ñambi la yooyu tamit baax na mais yooyu tamit lekkee bu suur rek waaw. ñoo ëpp luñ koy utiliser parce que may gis dañ koy baxal def ci poobar di ko jaay maanaam njëriñam lan la. moom tamit maanaam day wàññi coono quoi moom tamit baax na trop waaw moom tamit day wàññi coono moom tamit day wàññi ba pare tamit day may ko tam su fekkee daal nit yi day may ko tam quoi. pour góor wala jigéen. ñëpp sookoon la kattam. bi yëg ngeen ko de maanaam prix yi nga xam ne lépp a yokk ndax fi ne ceeb yokk na dawlin yokk na lépp a yokk ndax yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci fur wi war yëg ngeen lool. non man programme affaire ceeb yi moom mun ma ko wax. ceeb yi yéen laa wax maanaam jaaykatu fur wi ñoom tamit yëg nañ yokk bi. yokku si lan yokku si fur wi bi. nga xam ne prix yi ni mu yokk lu nekk yokk na. maanaam ñun amuñu loolu ñun su fekkee moom suñu bagage su fekkee ñu ngi koy am suñu prix bi benn la dañu xool rek lu ñu ko amee ñu teg foofu tuuti ci kawam lu tax ñu jógu yi teg foofu tuuti rek pour mun a ko jaay mais su question comme lii yokku na ñun dañu yokk noonu mais mun tamit bagage bi suñu bagage bi fruit yi la maanaam bii buy ñor bu ñoree finalement day yàqu léegi ñun bu amee kii la rek day jaay rek amul ne day yokk wala day la ne su fekkee dafa manqué defal bon prix su fekkee dafa bari ñu wàññi ko jaay pour mu dem bañ a yàqu suñu lokk. fruit yan ban façon moo gën a gaaw a yàqu ban façon fruit comme corossol mango banana pomme yan moo ci gën a gaaw a yàqu. ñoom ñëpp bu demee ba ñor période bi jeex day yàqu mais lu gën a gaaw yàq maanaam lu gën a gaaw kii quoi mooy banana même bu dëkkee de mun na kii waaw. waaw moo gën a naqari denc quoi parce que bu demee ba ñor moom ñaari fan rek te nit ñi bu laalee bu ñuul bu baasee banana tamit pouvoir dem ñemu laalante lokko bi quoi sinon day nooy ñoo ñaari ñoo gën a kii quoi waaw. pomme moom dafa mel ni gaawul yàqu. non pomme moom gaawul yàqu pomme moom incha allah bu daanu. pomme mun nga ko nekkee sommet comme ça du yàqu waaw du yàqu waaw. d'accord kon ñu ngi lay jaajëfal. jaajëf kon waaw merci vraiment kontaan naa leen trop kontaan naa ñëpp ku may seet kontaan naa ko ñaanal naa ko yàlla na def ba yàlla na yàlla defal sutura ak wér gi yaram ak daal jafa lépp jàmm daal waaw ñi si nekk jafe-jafe yow yàlla na yàlla jël si dindi leen si jafe-jafe bi may ñu exemple wóor si kay bu leer nañ.